يا ربي بالمصطفى المختار من المختار سفي أمتي في الباب والغدار يا ربي بالمصطفى سيدنا ومولانا محمد المكي وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi yëkkati suñu kàddu di tàmbalee ci suñu borom moom nga xam ne lu am ak fu mu amee ak lu mënta amee mu ngi amee ci xam-xamam ak nameelam ak kàttanam di julli ci Seydina Muhammad di tànneefam mu tànn ko ci boole mi deefam mu gënal ko ci di wax itam Cheikh Ahmadou Bamba yal na ko yàlla defal la yéene boppam te ñu itam yàlla ñu yàlla defal la ñu Cheikhul Khadim yéene gannaaw loolu nag ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu mbokki taalibe yi ñu teew di sant bu baax ci xaside yi ñu fi jàng ak wala ci sëñ Moussa jàng sëñ Jëwriñ Abdou defe naa loolu Cheikh Samba Diarra Mbaye defe naa moo ko waaw moo ko tànnif gën naa ko dégg lool ak zikrullah fi Jëwriñ Guèye def loolu yëpp di xéewal ñu ngi lay xamal daal ne suñu xol sedd na lool ci jotaay bi waaw kontaan nañu bu baax a baax a baax te di ñaan yàlla bokk ci jotaay yi yàlla gërëm yàlla bokk ci jotaay yi nga xam ne ku fa toog boo fa jógee sa bàkkaar yi rot yàlla bokk ci jotaay yi nga xam ne ku fa toog boo jógee yokk ci zaahir waaye yokk itam ci baatin te loolu moom rafet na ci njort bu baax a baax ndax jotaay moom jotaay Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Tuubaa du jëmm rek waaye principe la jëmm moom mën ngaa dem ba dootoo ko gis dootoo mën a jëflante moom wala ñu bëri dootuñu ko mën a gis ñu bëri dootuñu mën a jëflante moom waaye principe nag moom bu àdduna yàgg-yàgg principe yooyu moom du fi jógee. xibaar yi bëri na ba yàgg te gëm naa ne jotaay bii moom bu fi sëñ bi ñëwee dana fi yàgg ndax xasit la lañ fi dégg wolofal yoo xam ne wax mbaaxam la ak tudd yàlla moo tax na jotaay bi daal dégg nañu fi ndax suñuy soppe rek itam ñoo fi daje ndax bu yàggul waa Kënzu may nañu daayira wala man semaine defe naa ci semaine ba sa topp rek waa Daaru Salaam may nañu daayira te xam naa ne yóbbuwuñ bon loolu ñëpp war nañoo sant yàlla waaye jàpp naa ne man mii kat maa ci raw ñëpp war nañoo góorgóorlu itam waaye jàpp naa ne man mii maa ci raw waaye ñoo am na ñoo xam ne ku leen jëwriñu am nga sas bu rëy rëy kon ñu ñaan yàlla kàttanal rek te yàlla taw féexal ñu ba yaakaar ji ñu am ci ñun itam ci jotaay yu mel nii yàlla dëggalal ñu bu baax a baax damay dellu rek si jëwriñ Guèye li mu wax nit mën naa am sax lu ko jomb bu fekkoon nit mën naa am lu ko jomb dañ naan Sëñ Tuubaa jomb nañu ndax daan na waxtaan rek mag ñi ba ci ak mu ne xanaa da ngeen mënul dégg de lu ko am Mbàkke dañ laa matul sax ay taalibe dañ laa matul sax ay taalibe bon mas na it toog nii di war a dem noppi mu xel li defe naa muy fukki
fukki kaas ak ñaar mu jox kenn ku nekk nga si benn mu téye ne kaas yii de yéen de war ngeen sant yàlla kaas yii de bu ma ko jokkalewante woon ak ahlul axiqa kaas bi dana xar ngir jóge ngir jóge si ñoom te yéen yàlla dafa leen tawfeex ma nekk seen biir di war nga leen jox loolu lu ko gën di xéewal ahlul axiqa mooy xut bu zaman ñi nga xam ne sa suñu rek ci yàlla nee na bu ma jëloon kaas bi di leen ko jox kaas bi dana xar ngir jóge ngir jóge si ñoom ak mbóom yi rek muy ànd yéen ngeen am tawfeex mais war nga di leen jox ngeen di nangu loolu sant yàlla la bu wér a wér la Cheikh Samba Diarra may wax naan gànnaar ak naan jiitawaay Kajoor a gën suñu réew ngir Cheikh Bamba wër ma fa feeñ feeñu ci gànnaar jamono bi mu feeñ jamono yooyu moo gën réew bu mu feeñ rek moo gën pàkk bu mu feeñ am na naar boo xam daf ne pàkk bu Sëñ Tuubaa nekk bu tawul nawet amu fay pàkk bi du gën waaye man de wërs dul xar ni bu dee si waatoon jamono du def lu gën topp wax jamaa ko déggee woon ci Serigne Saliou Touré ci arab si loolu la wax jàppatu ko am na jamono jàpp naa ko waaye fàtte naa mais Sëñ Tuubaa loolu la leen tontu mais wërs dul xar ni bu dee si waatoon jamono la rafet bii defe naa loolu la dana ànd ak man nii taalibe yi ànd ak man te wéesul xar mi dañ ne jamonoante na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gisantewul ak yonent bi waaye yonent bi daan toog ba si yàgg mu ne xetu yàlla de ba muy xëy boor bii booru yaman te boobu wéesul xar mi la suñu góorgóorlu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràññee la ba naan xetu yàlla ak ne xëy fii ci yaman mu ne Ababacar Omar ak Aliou yéen di ngeen gisee moom bu ngeen ko gisee jox leen ko sama mantu bii nekkoon na ñaanal sama xeet yàlla jéggal la xanaa koo gëy na dara jële ku yonent bi di bàtt la jox leen mantu ne leen jox leen ko wéerul xaram jox leen mandarga ne bu ngeen demee ca digg loxo ba am na weex-weex bu mel ni ab dërëm ñenn ñi sax danañ leen wàllu lèpre moo ko bëggoon jàpp daal di rate moo defal loolu ci loxo bi jox leen ay mandarga benn at ñëw Seydina ci jamono Seydina Omar mu laaj leen ndax yéen seen dëkk amul ku mel nangam nangam ñu ne ah déedéet ñu ne laa am na fa benn waaye daal waxal ne moom xam naa nag wéerul ndax moom bu nit ñi ree moom mu ngi jooy bu nit ñi jooy moom mu ngi ree saa yu xëyee nag man ca àll ma ngay sàmm ma nga yor yaayam nag du màgget waaye dara du ko màgg gars yi dem wër ko ba gis ko ci àll ñu ne ko ah yow la ñu yore wax mu ne ah déedéet man waxu ko de moo tax ku baax saa su nekk day nëb waaye mën a rek du moom ndax seede gi yàlla lay seede sa mbir doy na wala keneen di ko seede bu yàlla xamee li nga doon looy soxlaati keneen di seede yow li nga doon ndax buñ ko seedee mënaluñ la dara waaw wéy seen xam ne boobu mu ne leen du man ñu kii ko rek ba jatt ko mu ne leen waaw ana manto ñu jox ko manto mu ne waa xaar leen fii daal di dem ba sori bu gisatuñ ko mu yàgg fa lool gars yi defee ne dafa daw ñu koy seeti biñ ñëwee fekk mu sujjóot di wax ak suñu borom ne ko manto yonent bi daal du ma ko sol mukk fekk jéggaloo mbooleem xeetu yonent bi salaas ñu njëkkal ñu mooy la nga wax waxal buyuuti kullaha masajida yàlla nga def samay kër yëpp ak samay bërëb yëpp ñu nekk bërëb bu ñuy toroxloo ñeel yàlla masjid mu ngi jógee si sajada baada sujjóot bërëb bu ñuy sujjóotale yàlla ak bu ñu koy jaamu ak bu ñuy déyaale moom Sëñ Tuubaa amuloon fu muy fanaan barki de rek xam laa doon wax amuloon fu muy noppaloo amuloon fu muy lekkee fu muy jaamu yàlla rek la amoon ca jaare
juróom fukki néeg yi nga ko waaye bu amee gan doo am fu ko fanaan néeg yëpp néegi jaamu yàlla la sëñ Abdoulaye nee na am na bis guddi goo xam ne ahlul badr ziyaara si na ko ne ko dañoo bëgg sa néeg yi yëpp benn bu nekk nga dem fa ñu fekk la fa ziyaar la nee na bi sëñ bi bi mu fi nekk daan na wax ahlul badr nee na ba nga defee ne boo génnee ci mbedd mi xasee waa ahlul badr koo xam ne boo ko laajee dara mu ne xaaral ma laaj ko sama borom génn na la sama borom nee na loolu ci moom rek lañ ko bon loolu léegi loola it li ñu ñaan fii rek mu nekk bërëb boo xam ne bërëb Sëñ Tuubaa la boo xam ne ñun ni ñuy gisee weer bi ak biddi wi waa asamaan yi yàlla ñu ngi gisee barab bii noonu. ci jotaay bii. barke yéen ak bëgg. barab bii. bokk ci bàyyi borom Tuubaa yi moom. waaw voilà loo xam ne day dafa miiti këyit yi ci ay aw turam. du ko sant tudd ma ko waaye bëgg laa leen naan. alhamdulilah. ndax kat fooy ñaan-ñaan gu mel noonu. yaakaar naa fooy ñaan-ñaan gu mel noonu ndax dafa am barab boo xam ne ñun fa la ñu tarbiyoo mooy boo jógee commencement Kambouren jëm kaas ba tool yi nekk foofu ci biir tool yooyu def naa fi 7 ans. def naa fi juróom-ñaari at yoo xam ne maa ngi ay mbokki taalibe fa nekk naa fa 2 ans man kenn. ci biir tool yooyu. ci biir tool yooyu. waaye léegi da nga fay romb gis nañ ko defaree waate ma ne ah lii de ñun ñii ñoo ko liggéey loolu laa wax ndax lañ fa jàng ci xasida ak lañ fa wird waaw mbokki taalibe yi nekk waaye léegi da ngay gis da fay romb boobu amul làmp amul robinet teen lañ teen moo fa nekkoon léegi lébu yi xam nga ca tool yooyu buñ joxoon sëñ bi léeg-léeg ña moomoon tool dañ naan dañuy bàyyi ba ngeen di gas teen bi ñu ñëw suul leen waaye boobu di nga nekk ci xaar boo xam ne doo ragal dara bon xasida yi fi jàngi dana am njëriñ lool boo maa ngi xool bayit bële tuwaasilu aqlaami ila llahi abidan bila xalwati wallahu aqa kama axla أيا سيف باش كلنا يا إمام الجايك اليوم يا سيف باش كلنا يا إمام الجايك اليوم أيا سيف باش كلنا Siapa dia,
بخالد الشيخ الله مسلم كل ذنب